dafa am ñaari kanam yu ma fi gis kanam bu ñëkk bi amna ño xamne tay seen xol dafa sengem melni seen bir deun dafa am naqarak tis melni seen jëm danaka newatu fi ngir xalaat ku teddi ki muy cheikh muhiddin al-fasambaja alhamdullilah lolou wadjal nañ ci dinañ ci ñew ci kanam ci limñu ci waxoon yamu ci bugul bes bobu nek besu tis ci kenn ci ay soppem ndax bes bobu la doon dajé xaritam ba di soppem ba di yonenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon bu ngeen sengeme da fay xawa jafé ama bu ngeen contane ngeen becc ngeen yek ci warté ndax étudiant yi ak invité yi tay xaméwuma len da ngeen gëna sawar nopp ni da ngeen gëna contane lopp li ñaar nak mo fi ne ay jukki ay jukki ay jukki yu bes tak lañ indi ci dundu sëriñ bi ben ngeen sawar ñu joxe ko ben ngeen baña sawar ñu def ñaan yewé ko bobu moy bi jitu benen bi ci teggu amna ño xamné ñu ngi naan cheikh bi tay lan lay wax ci ndax sal bi papam don waxtane ah sal bobu dis na reyna ndax ay borom xam xam ño fa nek waye dama len di wax ne je ne suis pas un inconnu dans cette grande salle n'est-ce pas président bala ñuy tambali nak dama bëgg ñun ñëpp ngeen may mako ñu ma sé taxaw zikkar gi mu gënonu bëgg ci dundam muy daawi ni te cheikh abdul khadir jilani jox koko live and direct mu koy bëggé sa su nek ñun ñëpp ñu bokku taxaw rendu ko hommage rendu hommage kenn ci ñun moy mohammed saliou diallo suñu téway gi ñu téwal ci amna ci ño xamne ci ñun tay amna lu leen tiyé ay yitté jamono ku melni soxna bintou diop ku melni soxna fat fay ku melni suñu mbokk cheikh diop ñi ñëpp amna lu leen teunk tay ba mënu ñoo ex ci bërepp bi kon ma ngi sakku ci yeen ñun ñëpp ñu bokk diop def daawi ni 1 minute ñu doga tok bismillah لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إلا الله. اللهم صل على سيدنا. باسم الوحدة ما دام الوحدة بالصداقة، باسم الصداقة ما دامت الصداقة بالرحمة، باسم الرحمة ما دامت الرحمة للمودة، وباسم المودة ما دام المودة بالمحبة، وباسم المحبة ما دام المحبة لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان واليقين، وعلمهم من أسرار الأحاديث والقرآن، وأكرمهم بقوله تعالى: رجال لا تلحيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، وأشرفهم بقوله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وأمجدهم وأثنى عليهم بقوله عز وجل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على صاحب التاج والمراج والبرق والعلم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأنجاد وأصحابه الأمجاد والتابعين ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب ذكرني إذا نسيت. اللهم صل على سيدنا محمد، قد ضاقت حيلتي فادركني يا رسول الله. يو يالله يو بروم بي يو يالله اسمان يو يالله سوف يو يالله ني نجيكي ني يو يالله ني موجي ني يو رك يا يالله كودول يو دو يالله بنكو اك غدايام تي سا كاولا تخاو سو اك رقايام ci sa kaw la jexé ya fi néwon dembu bi tay néwul ya fi nek tay bi tay neké yaay wey di fi nek ëlëk bi dara néwatu yow yaay azal yow yaay azalul azal yaay awwalu di ñël ben bu jitu wa ya akhiru di jextal ci dapet yaay ahad yaay samad yaay fard yow yalla jam yeb buñu masewo ne nam ta nga ne det wallahi yow borom bi sa det gogu moy li am yow yalla jam yeb buñu masene det te nga ne waw yow borom bi azza wa jalla sa det gogu moy li sax yow yalla yaay ki sak yaay ko bind yaay ki melal ñu ng lay dagaan ci say tour yu sel ñu ng lay bak ci say jëf yu rafet ñu ng lay jiñ ci sa magay di la naan sa jam kesse mi ngi ni tok sa jam dong sa tokhab jam and ak moromu jamam yi tok ci ben eut ci eut yalla jam jo xamne dara mutul ay faratam mutul waxatuma la sunna jam jo xamne mbollem li nga diglé
defuko jam jo xamne mbollem li nga téré mi ngi ci jam jo xamne li nga xam ci mom bo ci gennon lu tollo bon bonu pousso kenn duko deglu yow yalla jam bo xamne li ng ko sutural li nga laq ci ay jëfëm bo ci gennon lu melni pep atom kenn duko xol yow yalla ñu ngi lay ñaan nga gennu sutural gennu sagal gennu doli ngeenel bu suñu recc recc yoy du feñ be ila yoonu di yow yalla ñu ngi lay ñaan sa xetu yonent bi di muhammad sallallahu alaihi wasallam yow yalla nang leen yeureum yow yalla ñu ngi jël bu mak njam duggal suñu bat ñu ngi toroxlu ñu ngi ram di sukku di loccu loccu di dukkat di troté di ram ci sa kanamu magay nan yow rek ya fi nek kudul yow newu fi yow yalla ñu ngi ñaan sak salatu ak sa salam bu mu deñ mukk di soteeku di rogalat di walangan ci kaw ngeen ci muhammad mindeef yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yonent bobu nga xamne jigen musul meññi lu melni mom te jigen dotul meññi mukk ku melni yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy chapa choli ci mbinduk yalla moy chapa choli ci li yalla bind lepp lu yalla bind lepp lu yalla créé lu mu mën ci doon mo xam janaw la mo xam bahima la mo xam jinne la mo xam geej la mo xam souf la mo xam kek la mo xam salagn la mo xam garab la mo xam lu mu mën ci doon ngir jëm yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax yalla def moy wayu way moy sanguk sangi ku japp ci mom raw nga ku japp ci mom muccu nga te doto taxe be ila yawmil qiyam yalla ñu yalla bolé ci mom la ku bañ yonent bi sallallahu alaihi wasallam do baxlé do muccu do raw yalla ñu yalla mussal ci loolu yonent bi bu nekkon ci bir goor ñi mom rek lañuy seen bopam ci bir jëmmu yonent bi misalam ci ñun mi ngi melni nga dem ba ci al kerté ndeng ci bir ay docc nga jël jama wala wurus tek fa yonent bi moy wurus bi ñun ñoy xéeri ñun ñoy doji sallallahu alaihi wasallam motax jambaru fak te deug di suñu mam al hadji malik si mi ngi wax ci hadith qasidam yu teddi ما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو الحبيب يلا نكو يلا فيه الحاج مالك نينا يوننت بي بيندول لن غير بوبام يلا بيندول لن غير بوبام يلا جاغلو لن غير جيم بوبام كي تخ يلا بيند كين رك لا مو يوننت يلا محمد صلى الله عليه وسلم يلا ن يلا فيل ني نيو باخ نيو يا ربي كليفه يتد يويو seen barke yalla na wala ngaan suñu kaw te yalla def na ko ndax moy ki taxaw naan ya kha'isal bahri yow mi xous geej gi di xous lendem yi di xous jor gi di xous mbex ni naan da ngay outi jaru ngay dem fen lepp ngi ci man ci waawon si malik yalla nako yalla fay yalla def na ko ñaari capitale yeb moy saint louis ak dakar mom rek mo am ci centre ville zawiya go xamne timis ge bu nek yaangi deg nasir al haqq bil haqq di jolli fajar di jolli timis yalla nañu yalla feyal ñu teddu ñooñu goor yalla yeb ci yonent bi lañu rawé goor yalla yeb ci yonent bi lañu jëlé bo démé ci مولانا شيخ الخديم دي سن بامبا يالنا نيالا تاخ سي باركا انا لان لا واخ من كتبت ان المنتقى قد فاز من مدى ومن ياتي ومن ذا زمن
سيدنا توبا نينا يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم جلنا سوما خليما غو تيد سيب كو سي سوما دهاغو سل غين وات ني يونتي بي مو راو غورني تي ديم يونتي بي مو راو غورني تي تاي تي موي راو دي موي وي دي راو غورني تي الله يالا يالا فيل خادم رسول موتاخيت يالا فاي نكو موم رك مو نيمي تخاو نان الى يقاد الله ما لم يكن ولا يكون ابدا لممكن واو نينا نينا يالا ليما ديفال مان سيغ بامبا امول كوم كو ديفال امول كينين كوكو ام amul kenen kuko yor man rek mako yor buma ne kun yalla da fay ne fa sayakun te yalla def na lolou yalla def na lolou seigne bi ci bopam mo wax ne wor na len yeen julit ni kep ku gis man cheikhul khadim di nga xamne man kemtan la ci kemtanu yalla yalla ñuko yalla fayal yalla ñuko yalla fayal yalla ñu yalla ni mu ko defé bayñas non la ko defé yenen goor yalla yeb non lañ ko defé bayñas mi ngi nan kayfa madhi liman khadim zarahu jabra'il al-amin tul al-layali ana nakalay tagge ana lakalay bakke ana lakalay kagne jëm jo xamné ki mbindanu kërëm ki fobéré kërëm ki balé kërëm ki dajalé mbalidi diko tour du kenn ku dul sayyidina jibril alayhi salam te sayyidina jibril moy sangu mbolek malaika lepp li yalla bind ci malaika doomu adam xamul lu mu toll wa ma ya'lamu junur rabbika illa hu ken xamul ni malaika yi toll ku dul suñu borom subhanahu wa ta'ala jëm jo xamne nak mo kuafé ñoo ñep koku moy balé keur yonnati bi sallallahu alayhi wasallam fi lam bax yam motax it momit yalla fay nako ana lan la wax man raani wa man yuhibbuni fil jannatul khuldani bila buhtani iz annani khalifatul tijani mawhibatun min sayyidil adnani neena man bayina kep kuma gis wala kep kuma beug jappal ne mag yow ba bir aljana wallahi neena kep kuma beug kep kuma fonk kep kuma gis man baye mag yow ba bir aljana mune man baye ñemewuma wax naka sudul nonu ndax duma waxo suma sago ndax ñep sédé nañ né may khalifa ak cheikh ahmed tijan yal nañu ko yalla fayal koku mo yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xamni yonent yalla musa ak cërem ak ngandayam ak dayom ak maqamam nga xamne budul yonent bi moy yonent bi upp ki yalla tuddu ci alquran musa biñ ko laaje nek bo dajje ak yonent bi noy mel ci mom munelen pendexu dal yonent bi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi moma gën bu fekke ne yonent yalla musa moy wax li ñu laaj yonent yalla isa alaihi salam neko bo dajje won ak yonent bi noy mel ci mom ana lan la yonent yalla isa toll tontu munelen soccu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi moma gën kon ki ndek kuko yab xamoko ki ndek kuko ñame xamoko ki kuko min xamoko goor yalla yeb fi lañ jaar ci mom ñom imam busairi ñom hasanu sabit ndeysan mo doon wax qasida yu tedd yoyu te suñu mbokk mi di Salif Keita wuyé ko Sékou Touré Salif Keita dafa wax né mali kulula mali finté ndié sama kulula sama ñimba baté ba sunsun côté ba sunsun sañ nana sunsun bédé sama ña sunsun bédé bambara nak dafa laj tradition bu metti serigne bi mo don netali nan
boy wax peul da ngay melni ku liw da ngay jël sa loxo yi diko rayante nan mbadda at sel at tamper boudé da ngay wax sereer da ngay melni ku taxaw ci xare nafio tambina tambopna waye neena boy wax bambara da ngay dem lek to ba nopi ba sour ba am doole nga dogo ñu taxaw ndax bambara buy wote sax naan kay lek xam ngeen niñ koy waxe na duma ligé ma ngi jéggalu sama ligay Salif Keita dafa jël ci Hassan Sabit mune leber yeb buñu dajé yo yonent bi yaay leber bi nga xamné yaay leber bu ñuul bi nga xamné sa djé amna wex wex té lool dafa jafé ci leber man nga dajalé téméru leber do ci gis lool mune ñay yeb buñu dajé yo yaay ñay bi upp ñox ci ñay wayé yo yonent bi bu may misal sa dundu dafa melni garabu alom bu sax ci digënté geej ak dex ñepp xam nañ né garabu alom bobu bu tawé dina nat bu tawul dina nat bu tawé dina meññ bu tawul dina meññ yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam non la mel motax goor yalla yu tedd yoyu bu may gis ay nit di leen ngañ wala bëgg leen tutit wala bëgg leen xass daf may jaxal mawdou malik kou fa jaar di nga takban seigne touba fi mu jaar kou fa jaar di nga takban baynes kou mu jaar kou fa jaar di nga takban wote yenn makhamay jaruko wote yenn darajay jaruko da ngay xar geej yaangi ni jarul xar batam xarit dedet yonent yalla musa alayhi salam bala muy xar gejji wallahi lim ci dacc kenn la hum bobu firawna ak ay jounay soldat ñu ci gannaaw diko njatambal firawna ne len tiye len ko bu gen ko jappe ma rey ko dagate ko wer ko debbu ko def ko sunguf tour ko ci mbollem gox ci adina musa di dem bay nan yo yalla sa teranga kagn lay ñew sa mbax kagn lay ñew sa ndimbal kagn lay ñew ki bu ma tiye dina sam mu delu ci yalla torokhlu dello yalla geudam yalla dor ko ne ko jeelal sa bant bi nga dor ko ci souf boko dore geejgi xar ndem Musa mo jaar fofu yow nga nek sa nek nan bu souf yalla dimbali motam mbok yi nañu fonku nitu yalla nañu len wek nañ len jox ciir buñ ko defé dinañ raw waye buñ ko deful duñu deñ muk di def ci gannaaw yalla ñu yalla dimbali ya rabbi yalla yalla fay yalla baladul amin jerejeuf ci taxaway gu yag way ak passif gu kawé ndax baladul amin mbok yi amar nañu bari xamuñu ko man cheikh ibrahim bi wax ak yeen man na né ci père fondateur baladul amin la bok en 2009 bima joge égypte ñew la addu suma wayjur ne ko dañoo bëgg sos ben daaira ci université bu cheikhanta job ñu bëgg ci ñaan pour nga gungé ñu ci wax ko ay mbir mu ne ma bayil bu suba dina la ci tontu bimu xeye
mune ma cheikh tambali len lu ngeen tambali nek bes dina ñew mbolo mi du yam ci bir rew mi wa ci bitim rew dina fek tay ma ngi tok direct mbolo gu beuri dima setan Quebec ci Canada dima setan Montréal ci Canada dima setan Toronto ci Canada dima setan Belgique dima setan Australie dima setan France di setan Maroc di setan ci aduna gi yeb te yalla mayna lool ay waxam nonu la melone bu dogo rek jeexna da fay ne defal yalla andna ci defal yalla andna ci ma ngi jaajeufal baladu amin ci passef gogou bes bobu ñukoy sos danaka motuñ fukk nit yaakarna ci pavillon A lañ ko doon defé réunion ba kérok réunion bi sax matul ndax condition yi fa mujjé am non lañ ko tassé tay daaira bi ay jouné la ci ay doomu adama yu bok ci ñom daaira baradul amin diaspora man mi mako sos ci quartier bu ñu naan Lévis ci Québec ñu dafa réunion sos ko fa bobu tay ci ñaanam tassaro na mbollem gox ci aduna gi kon waxu nitu yalla du musa daan innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba ñun nitu ordinaire yi seen wax dañ koy gis ne ay témir at la yi ñew bobu ñom ñu ngi ni mi ngi ni seus rek president jerejeuf ci juf jugi bari gi yitte gi waye non rek nga mëna mel sa wayjur bu goor al haji Sori Ibrahim Diallo mok wayjur ku tedd ki di Muhammad Al Amin Al Ansari ay wolere lañ won amul lu yëngu ci ay dossier ci Conakry ci Labé ci Kankan ci Timbi Madina ludul seen loxo duggal na ci def stabilité ba jamm gi fa am tay ñom contribuer nañ ci wayjuram def na loolu le alhamdullah may gëna fédali suma couleur ak yow di gëna yéssal suma couleur ak yow di la wax né drapeau bobu sëriñ bi takkon moy def la ngay président Baradul Amin inshallah man duma ko mësa tégg budé président à vie sax té nga nekk fi wër dal ko ya ci nekk ba lu soob yalla yalla la yalla fay yalla la yalla taxaw Baradul Amin yépp ma ngi leen di jaajeufal waye fatéwuma ben ci étudiant yi nga xamné ñoy yaakaru réew mi ëlëk étudiant yi nga xamné ñom ñoy yori réew mi ëlëk étudiant yi nga xamné ñoy yori économie réew mi ëlëk étudiant yi nga xamné ñoy physicien yi ëlëk étudiant yi nga xamné ñoy médecin yi ëlëk duma leen faté ben yoon yegg nañ seen choono seen ñak nelaw yeg nañ juxt farlu bi nga ni def ci njang yeg nañ yitte bi nga ni def ci njang bugu len dara ludul ngeen réussir ya rabbi yalla ngeen réussir ya rabbi mbollem étudiant bu cheikh anta diop yalla réussir ñi nek concours yalla ñu réussir ñi nek ci examen yalla ñu réussir ya rabbi yalla ngeen am yalla ngeen beurile yalla ngeen barkel ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam duma fatte daaira maqam al mahmoud nga xamne ñaari daaira yoy la serigne bi boole won pour ñu liggé ci bes bi ci njital maître moussa sar di suñu njobotu wayjur di alhaji seni sar ñep xamone nañ digëntem ak serigne bi seni sar moy ki serigne bi doon wax ne bu ko setti won lela du am carburant da fay nan chauffeuram na dem jël ko carburant bala chauffeur gi ñew mu nan ko nañu def ñaan bu gudd gi wala bu gatt bay seeni ne ko nañ def ñaan bu gatt mu talal seen loxo di ñaan chauffeur bi dina dem ganjay jël fa carburant del suwat gambul te ñaan gi du jeex moy bu gatt koku moy wayjur ñom met Moussa Sar commissaire Sar ak ñoon yalla nañ yalla fay waye di jaajeufal daaira maqam al mahmoud ba legi ci president Saba Sy Faye ci yitte gi mu ko jox ci passé bi mu ko jox mi ngi joge Kungel Kungel ak Dakar lu mu bon bon upp na 2000 km ak lu tek baye yittem yeb ngir ñew tewé bes bi yalla la yalla fay
duñu faté ba légui ma xamal mahmoud soxna ndaté fay di madame boch bernde yi yépp mom moko gallo mom yalla nako yalla fay mambour ma xamal mahmoud yépp faté wuñ len ñi fi nek ak ñu nek ci bëreb bi fassantiku jëre ngeen jëf di ngeen ma may touti bala ñuy dugg ci jotay gi ndax tay samay khalifa dañ fi tew samay wayjur dañ fi tew samay serigne dañ fi tew di ci jital al imam al akbar di mohammed al amin diallo di rak ci serigne bi di xarit ci mom di wolore ci mom di gor yalla dekk adina ak nexayam bugu ci lan luddul li faj ajo ku ñeme jaamu yalla ku dogu ku am passif dana deg serigne bi nan cheikh suñu bay ki ñu roy ci mom ci kurus ki ñame kurus ci ñun comme suñu wayjur neena moy mohammed alamin diallo gi yalla yalla guddal fanam yalla yalla wëral cërem yalla ko yalla katanal yalla ko yalla dolel yalla ko yalla wëral ci barke sayyidina mohammed sallallahu alaihi wasallam di ci tak al murshid al imam al akbar di oustaz omar ibrahim diay oustaz moy serigne bi moy buntu serigne bi ndax serigne bi mo ne moy murshid ku bëgg dugg ci mon jaaral ci mom bo gisé oustaz gis nga serigne bi oustaz leppam serigne bi la oustaz bugul kenn ku dul cheikh muhiddin wayjuram bu goor di suñu mam cheikh alfa hamma mo jël loxo oustaz tek ko ci loxo cheikh muhiddin ba bes bi ñi wax ak yeen fi tasul loxo gogou mu ko tek ci loxo cheikh muhiddin ba legi oustaz bu méré xamo bu contané xamo bu bëggé xamo bu bëggul xamo serigne bi nénama oustaz mi ngi melni oustaz lewetam tollu na jël limon ak wexayam diko pressé diko pressé diko pressé ba mu mujjé neex ba melni lem wallahi wallahi yalla yalla fay ko waxna len ko du benn ju ñaar li ngeen di wax naan cheikh muhiddin mom moko ñëk tuddé cheikh muhiddin yalla daf ko won ci kirama ay at yoy da fay am yoy da fay am yalla won la dara wala xamalé la goor yalla ci kirama bobu gisanteugule amna ci way juru kilifa gu tedd gi di mohammed lamine diallo di suñu mam ngeen may mako tay gannaaw yene ma jox temu cheikh muhiddin pour ñu wax ci ngeen may ma buma ne sama mam wala sama bay ndax lolu du suñu demine dedet serigne bi yare won ci lolu serigne bi lim ñu ñaar moy yalla yonent bi goor yalla faté bokkum faté way juram waye gannaaw tem bi lolu la laaj tay ngeen may ma ci tuti way juram bu goor yalla daf ko wonante cheikh yaqub ulu cheikh sidi ya baba fuk at te gisante wu suma wayjur momako netal fuk at ñu ngi yegante di demalante di dikalante te du telephone du lettre du telegram wallahi wallahi bes bi cheikh alfa hamma dajje ak cheikh yaqub ci podor bes bobu cheikh yaqub ñepp xam nañ ni mu mel du wax du tonte du jog mi ngi ci souffre jigenu nari dañuy jël ndend nari diko teug ba ci wetam ba diko selex souf du len xol sax buñ paré mu def nan rek ñu jog dem waye bes bu mu gisé suñu mam cheikh alfa hamma sersi ko podor bes bobu dafa jog taxaw ne ko ma ngi lay wër fuk atangi ni mënuma la gis gor gi door dennam ne ko ma ngi ni wallahi yoy da fay am yalla mayon nako lolu yoy da fay am yalla may nako yit way juram bu gor bi mi fatu bobu juram ñent atlam mu dem jangi dara ñew dinañ ci ñew ci nu mu gëna yaato wolem ko mo ci alal ci ko wacc ko fa dem tok san di jaamu yalla bes bi ko yalla nangule bayam moko feñ jahra tan moy mam sambal muné ko lim doon ñaan yeb nangul na lako niñ ma doon waxé alfa samba dinañ la waxé non alfa hamma donc ci kirama
yi da fay faral di am oustaz da fa gis serigne bi ben goor yalla bu mag ne ko seen jëm ji bu len ko tuddati samba diallo ma ngi jëgelu wala vie wala comme niñ ko don wowe wala oustaz mune len tudde len ko cheikh mahidi oustaz xey bindu lolou no jëbal ko serigne serigne bi ne ko wara sa ci waye duma fatte professeur pam deb di wolere di xarit di kilifa gu mak ku bari xam xam mbollem université wala yu ci bari ci europe jangale nafa gu ñewé tok ci jotaay yi delo ñukal serigne bi te mok serigne bi ni lañ meloon mok magam magam ak serigne bi ni lañ meloon di di alhaj mafal gay bayam di mam doudou mok suñu mam 1952 lañ and and gogo batay mi ngi ci musul tankam lu serigne bi da don ñew gis serigne bi son lool mu jaral ko jël alal gu bari jël serigne bi yobbu ko kërëm wala ci bërepp tej ko fa ay fan joxel ko dépassu une semaine ne ko buguma lenn ci yow loolu nga dal buguma lenn ci lu yow dudul nga noppal ndax yow yaay suñu yaakar kenn ku mu doon ci ñun buñ fi newul man na baña yaq dara way yow bo fi nekul adna ga tukki la goor gi jaar na fofu ak cheikh muhiddin batay ba sank duñu fatte suñu wayjur suñu mam sax di alhaji haruna sumare haruna sumare suñu mam cheikh al-fahama moko yar danaka nijaayam la ñu wolorenté lool bëggënté lool and ci and yu yag yag depuis bi mu nekk union soviétique di jang ba ni mu ñipsé xamul kenn ku dul gor gog bi maam nelewé lool la lawal ci sëriñ bi bi wayjuram faato di maam alpha hamma ki mu ñëk sét ci dakar ki ko ñëk jox auto mu jël siko bolé ko chauffeur jëm ju tedd ji la moy sumaré señ bi mom la ñëk sét ci dakar ci année 2000 ñeu sét ci ko défal ko nganu une semaine doga delu kon kilifa yépp rafetna benn par benn ñu jaar ci seen tour ndax wolere mam lañ alhaji abdullah diallo mom wayjuram mo néwon wolere ak suñu mam di alhaji lamine juma ji ñëk gi néwon sañ bayam mo tek xeer bi ne tegal dina egg te yalla dina yombal limuy egge te nim ko waxe non la amé xoléwul serigne bi botu goro xoléwuko botu moko upp ci ay at waye ana ban botu la koy xolé botu serigne la koy xolé gor gui yalla na yalla fay la ñi tok ci ram bi yeb kenn ku nek nonu la mel ak serigne bi wu seeni wayjur seeni njobot seeni yaay seen papa kenn ku nek bisu rafedi jaar na ci digeentam ak serigne bi ak kan suñu wayjur bu jigen tamit tew na fi ñu koy ñaanal yalla na yalla guddal fanam yalla na yalla wëral ciirem ñi fi tew ñepp naka nonu wallahi buma sañoon buñu ko tambi mayon dañuy jël benn par benn ci ñi fi tew ñepp ma jaar seen tour jaajeufal leen delo leen ñukkal sukk seen kanam ram seen kanam ne leen jaajeuf ndax kenn ku mu doon ci yeen muy mag wala muy ndaw ñepp bëtt serigne bi lay gis ci ñom ñepp serigne bi la lañ di xolé budé goné gu juddu sax ci wétu serigne bi wala ku amul at bëtt bi ma doon xolé serigne bi mom la lañ doon xolé ndax ay wayjur ngeen ay kilifa ngeen yalla na yalla fay leen yalla na yalla taxaw leen yalla na yalla sam leen yalla na yalla dëgeural leen yalla na yalla yir leen ñi ma andal faté wama leen yalla na yalla fay yalla ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam tem bi ñaar la moy dañ ko maréné khadijatu silla moy yaayu cheikh muhiddin ñu paréné ko cheikh amallah wala cherif fantamadi haydar cherif moulay hasan cherif moulay hasan mo nekkon mamu cheikh muhiddin moy nijaayu mamam moy mam samba bu mag cherif moulay mi ngi soso fiñi nan timyamin
tim yamin ben gox la ci digënté frontière algérie ak mali bokku ci xéet bi ñi naan gaba suñu mbokk yi fi nek xamna xam nañ ko moy wa ansar ñu ngi ni di njobotu cherif madani ousmane aidara ñu ngi ni tok yalla yalla fayle sen fan ani ci alaki sara alaka jodame ya rabbi alaki ni kenye alaki garse ko korta alaki rabbarka ko so ousmane ani ci ousmane auto yi joge kaolak yeb tay moma jox kombu takku ne sa mbollem auto yi joge kaolak ñom yeb defal len carburant ñu ñew ci jamu del ci jam yalla nako yalla fay sama ka ani ci alaki sara cherif fa la joge dan fa joge at bu nek ñew senegal ñew jël ci hadiya cherifam yalla dogal ben at mu ñew kaolak ñu ne ko kat amna goor yalla gu feñ ci ndiarim muy cheikhul khadim ne koku setu yonenti bi rek la bëgg sallallahu alayhi wasallam bu mu egge ci serigne touba ñu mu jotay ak mom waxtaan ak mom lu yag waxtaan yu xoot bokku na ci cherif limu netali bu guddé limi gëss cheikhul khadim di def ndax neegu cheikhul khadim ci pujju ci pujj bi dafa yewon ben boom bo xamné bu guddé boom bob daf koy jël sol ko ci bopam waye mu gas ci kanamam aw kambu go xamné mu jël ben pack lemes ko comme ni ñuy lemesé neew tek ci kanamam cherif def nganam fofu ba mu jeex mu gis seen bi bu guddé rek day jël boom bob tak ci bopam bi ngan gi waja jeex mu laj cheikhul khadim neko suma amone digal laj la li ngay def ni ngir lan la seigne touba neko cherif doomu adama nit kessela buma deme ba goudi li tax may tak li buma deme ba doomu adama limi soxla moy nelaw wala geewentu buma deme ba diko def boum bi bifuat ma delu wat ni mo mel won ngir baña nelaw mune pak bi sama kanam mom seigne touba moy wax buma khalaté fi lay muju adina ak li ci biram dara duma saf kon dekk mouride yi munu ñoo fay seigne touba goudi kuy tak bopam ngir baña nelaw ngir askanam ngir xétam ngir rewmi bu julit ñep jogon delo ko ndukal taxul mu mat motax li señ bi doon wax ñam ñu neex yeb tay touba la nek ndab yu nin yeb mi ngi touba pouche poche tilim yeb ñu ngi touba tay ku tedd ki fa nek di borom bekte gi yalla nako yalla fay yalla na yalla guddal fanam bu soxla won tay bernde ci dakar bernde du fi dess ndax ku makki ligéyal na len ko ba nopi li jaaru wayu cherif la ci ni mo dox digantem ak ku bax ki ba mu ñew del ci tok dakar fi ci waxna nimzat bu ñeuk ba ci pikine ci teunk li moy lu ndaw lu ñu mëna wax ci dundu cherif amna yenen ak yenen yu ci nek yo xamne jotay bi attanuko te buñ ko fi ekete amana man na jur yenen yo xamantene soralu ko won ñu wey ci ki nga xamne batay mom lañu marané bës bi di soxna kangasil la soxna kangasil la munu ñu wax ci mom lu wax ñu ci wax ci borom kërëm moy kan moy maulana cheikh alfa hamma diallo moy mamu njobot gi yeb seen ciosan ci jaafar la jaafar moy jaafaru tayar di rak yonenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam jaafar kiko megn jaafar kiko megn ak ki megn yonenti bi di abdullah ño bokku ndey ak bay jaafar mok sayyidina ali ño bokku ndey ak bay ñom la sen yaay tudon fatimatu bintu asad moy soxna soso nga xamne nenañ
boy teural new nga bind ko ci bammelam bammel bi du ko nacc moy benn soxna so xamne bo bindé touram ci bir bammel ngay denc nit bammel du ko nacc soxna sos ana lan moko may lolou ana lan moko may lolou ndax soxna sosu yonnati bi sallallahu alaihi wasallam moko denc benn bes ci makkatal mukarrama dafa am gëlem bo xamne gëlem bobu kuy seyi gëlem bobu mo lay yobbu nga sey kep kuy seyi gëlem bobu mo lay yobbu nga sey sen patrimoine la won bes ñew gëlem bi febar bay bëgg dé amna bir bu metti bo xamne bu dalé gëlem buñ ci gaaw rek da fay dé ñu né gëlem bi kat ñu dem ci bukhaba yi dem ci borom xam xami ñu def ay listikhar gis né wala ramlu gis ne gelem bi li tax muy wër moy fokk mu am jigen go xamne moy jeggi gelem bi jigen gogo musul xam kenn kudul borom kërëm ah problème amna biñu waxé lolu makka ñi di jël seen yaay yi nobu leen ñi jël seen bajjeni denc leen ñi jël seen jigen yi denc leen mbokk yi nañ ci baye xel ana lan motax ñu leen doon denc ngir ma ngi jéggelu ndax kenn ci ñom seen borom kër xamuñ seen ndaw lu dangereux lu dis lu jafé lu metti jigen jox bopam benen goor burul borom kërëm lu haram la lu yes la luy tardel société bi gannaaw la tay lan lañuy wax hein da ngay dañuy nane pédophile wala diw pédophile la comme niñ koy tuddé ki tak 15 ans pédophile lañ koy tuddé hein ku tak moins de 15 ans ñu tuddé ko pédophile waaw moins de 15 ans bi mbaran ñu koy doxane ba mu perte ndawam koku nuñ ko wara tuddé ki nga ma ngi djéggelu ci terme yi ki nga xamné dafa dem jak tak soxnam muy moins de 15 ans wala 15 ans amul 18 ans ngeen tuddé ko pédophile waw ki nga xamné amul lool nak di tamambalu koku nuñ ko wara tuddé tay ki tamambalu ni ñi nane ay féministes mbolo jigen yoyu nga xamné gëmuñ yalla gëmuñ yonent bi gëmuñ l'islam lan lañ gëm alal khalis la xassayu def bloc ne jigen yoyu nangam donc ki ñu tak koku warul sey ki ndialo mo wara ndialo mbokk yi fan lañuy muccé tay féministes yoyu def nañ ay ONG ay mbotay bëpp jigen buñu gis mu tak ko ta amul 18 ans ñu diaboliser len l'islam diiné nangam la l'islam diiné violence la fulalu jigen joxul jigen cieur jigen ben diiné moko musa jox cieur ba ñepp yek ko moy diiné l'islam bi persi dañ doon jël jigen bu jëkëram faato buñ koy sul ñu soulalek ak ay jabaram bu fekkon téméru jigen la amit dañuy gax kamb bu xoot jigen yi tok ñu jël seen borom kër tek ko seen tank ñu soulalelen wa diina gi dafa jox cër jigen wala daf leen neewal cër ndax nenañ jigen bu jëkëram faato ñom persi nenañ sobe la kenn waratu ko jégué romain yi naka nonu tay ñi ñi naan occident di touba bi ak nasrani te ñu ne leen ño indi civilisation ño civiliser ana naka lañuy exploiter jigen tay demal ci supermarché yi ñan ño fa nek ay jigen solo leen ay mini jip yu gatt jox leen caisse bo ñëwé waxtaan ak ñom bo namul wax français sax di nga wax français bo déggul français sax di nga wo kou lay jangal franchise sa ndax ngir nga mëna wax ak mom muy jéguet bi
di la won taram di la won ci ru yaramam tay dem na ba occident dafa jël jigen commercialiser ko ne ko beurep sangam pour nga nek fa fokh nga jël ma ngi djegalu say wène pomper ko genné ko ñu né dafa tojal xawma dafa tay occident dem na ba commercialiser jigen nga xamné dang koy gis rek ñëmé ko té bu ñëk goor du won songé jigen non la l'islam dafa jël jigen protéger ko mi ngi melni bagu or mu jël jigen jël yoy ñi koy lemesé out boîte bu rafet duggal ko ci jilat yenen ambalé ko ba mu gëna rafet ñu ne ko ki moy jigen moy na nga muru di sutural say cër di fonk say cër bul xam ken xam bul tax ken xam sa awra ko lu sa borom kër ni lañ ko défé ni lañ ko défé ñu ñew tay na ñom bëgguñ lool balen ma dé ñu né ko mu né len tay mom bëggul lool ana lan la bëgg moy goor 100 francs jigen 100 francs parité wala émancipation fu benn jigen taxaw benn goor taxaw man na nek dara newu ci waye li len yalla dencal li len yalla jox mo upp lool alquran bi temeru sar ak fuk sar ak ñent jigen rek la yalla jaar ci turam jël saru lemu jox koko denk koko muy suratu maryam jigen rek la yalla jël diko kassal ay duram ci mirage ci yenen ci yenen ci yenen donc mbokk yi buñu deglu yoyu bañuy diaboliser ñu gis ne amna benen diine bu gëna am importance wala bu gëna jox jigen cër bu du diine l'islam du deug yalla nañu yalla délo suñu dembu yoyu kon nañu bayyi xel ndaw dañ koy sam ndaw dañ koy respecter ndaw dañ koy tiyé ma ngi jéggalu tay du jigen yi rek ñoo ñak seen ndaw waye goor ñi sax amatu ñu ndaw tay tay li ci upp bala ñuy am jabar xam nañ jigen yalla nañu yalla dimbali kon fatimatu bintu asad bi lolu amé ñuy denc seen ku nekk di denc soxnam di denc yaayam di denc jigenam sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dal li genn bo mu ngi tit bo mu ndek soxna ci genn na mu genn ngir mu dajje ak mom waxtaan ak mom ci njek bu fekke na assuré wul bopam momit mu jaaré ci wallaga dem kërëm tok yalla def fi gelem bi tege di xallu gu reegi soxna ci na ci jalañ loxo dem gemmiñ ñu wax ko soxna ci ne len lolu rek motax gelem bi febar jigen go xamantene musul nek ak benen goor gudul borom kërëm kon de legum wër ñu ne ko deet mu ne ko legum wër mu ne waxuma suma awra waxuma suma poj waxuma suma om suma tekkal ma sax moy njara yoy ñi tak ci tanki wala weñ yoy ñi def ci tanki te jigenu poli diko def neena bu fekke benen goor musna ko gis budul bayu jafar ak ali yalla bu gelem bi jog ni la ñewé jegg gelem bi mbeub ba ci kanam ñett yëngu mu daldi jog doxi soxla ki moy yaayu jafar moy yaay sayyidina ali motax bi mu faato yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moko denc defal ko mbolam ni defal new mbokki lolou amna de amna aya yo xamne buñ ko bindele doomu adama denc ko malaaka yi ñew diko laacc dañu am yeres ci mom wala am yermade ci mom yermade yalla dafa yaatu amna tour yo xamne boko bindé ci bir bammel borom yalla mën nako mussel ci mbugal ak ci najuk bakkar ci najuk bammel te mbokuy bammel da fay najé dé wallahi lazim
mbokk yi dédu ci xam mbokk yi dédu fenn mbokk yi dédu lepp dédu luppul ana suñu mam yi ñu ngi bar sax ana suñu bayyi ñu ngi bar sax ana suñu yaay yi ñu ngi bar sax biñu démé bar sax ba lay gis nañ leen dédé ku leen gis ya leen fekk mbokk yi bës dina ñew yalla ne ci fini mbollem perfusion adina buñ la mëna défal ak du dose bi tollu di nga wuy ji sa borom bala timisiyo mbollem garab buñ la mën ti jox mbollem médecin buñ la mëna yobul mbollem clinique mbollem hôpital niveau 1 la wala niveau 2 wala niveau 3 bes dina ñew luñ la fajj fajj di nga genn adina bes bobu bu ñowé yo kot ak say jëf sa doom yaangi taxaw li ngay yek kenn ci yeguko say jabara ngi tok sa wet li ngay yek kenn ci yeguko yaangi onku yaangi binni yaangi ngurumtu bobu li ngay yek ci metit kenn mu la ko wax te mbokk yi sukurat lu metti la wallahi yonent bi neena bu doon misal sukurat ben dara jam rek moy ben degré sukurat mi ngi melni témer waxambaane jëlando jaasi xol ben cër ci cëru doomu adama doorando ko fofu jël deug surur ñew diko riit ci bëre bobu ni muy metté non la sukurat xawa jégé té lool sax mo gëna metti sukurat mo gëna metti sukurat man dina ci jaar yeen di ngeen ci jaar ñepp dinañ ci jaar bëss dina ñew man mi di wax ak yeen dina dé yeen ñi may dégglu di ngeen dé mu neex ñu mu naqariñ bëss bobu bu ñëwé suñuy doom génné ñu ana fan lañuy génné génné ñu ci morgu bi morgu gogu bo fa démon bu ñëk da ngay jël mussoir tek sa bakkan ndax neew yi fa né ni ñi consoler ak gëd guñuy génné tay bo déggon ku dé do nelaw guddi té yaangi ni ben nga ci ñooñu yaangi ci biir morgu bi sa kaw glace sa souf glace sa kaw neew saron neew yaangi waw ba melni mburu ku ragal yalla ku la bëgg sa njobot ñoy ñew xëc ci tourwal bi ndank genné la tiyé sa ñaari tank tiyé sa ñaari loxo ngay wiccax nga waw kongu ba melni mburu mu waw ana fan lañ lay yobbu duñ la tégal matla duñ la tégal lal lan lañ lay tégal gonga souf kessé wala ciment kessé ñu né la ci jajj nga jaaxan sa ndig jël ndox mu tang soti lako bu tang jir bu ñëk bo dugalé sa loxo ci ndox mu tang nga wiccax waye tay ndox mu tang gog lañ lay soti té mëno ci dara nga déclonge nga de congeler ñu bëss biir xol ba xam amul sobe bu fa dess wala bu wara genn wala bu genn wala bu warul genn tay kan nga say saudi genn say cabinet di genn ku ragal yalla ku tiyé la meñam muy ñew fomp sa yoy yépp di bëss biir ba xam dina am liquide buy genn wala nicotine buy genn nicotine moy ñi tuk cigarette buñu déwé lolu ñuy tux da fay ray seen xol da fay génné liquide bo xam liquide bu ñul la motax cigarette lu danger la tuxatu cigarette bu déwé bala ñukoy denc fi mu teud liquide day génn ci mom liquide bo xamné da fa ñul kuk lak nga sa alal bala nga dé jaay sa santé té déwogo bo déwé tamit li génn ci yow mo gëna raglu nonu lañ lay def xobbeku la sang la ak njampek sab sang la djel malan perkal bu oyof toyu lahas la ci ba nga ne mod sa ñaari baram yu magi ñu tak ko bu mu deugar ci kanam say tank nonu say nop yi ngon deglo ñu djel coton dugal ci ba mu fess tep sa beut yi ngon xolé ñu djel coton dugal ci ba mu fess tep sa lamagne bi sa wala sa gemagne bi ngon ubbi ñu jël coton dugal ci bam fess tép
sa bakkan biñ doon noyé tay noy jeex nañu jël coton duggal ci bamu fess tépp jël coton duggal sa awra ci kanam ak ci souf lahas la ba nga né ngod génné la ték la ci buntu jakk kérok bo doon dem julli ji jakka ji mo lay ñëk sédé né ki diiw xamna ko diiw daaw fi joggé diiw jaamu katu yalla la won diiw akamo bëggoon waye bo daawul julli daawo dem jakk jakka ji mo lay ñëk molu né yeen ñi indi diiw gi toroxal ngeen ma diiw mi fu mu jëm yalla ko yalla toroxal diiw daaw fi ñow ngeen indil mako gatchal ngeen ma fu mu jëm yalla ko yalla gatchal genné la jakka ji genné lañ la morgu bi genné la dekk bi ana fañ lañ lay yobbu ci all kerté nang gas bamu xoot ne la ci yalla delo suuf sa kaw ñibisi kenn du fa dess ki la gënon na bëgg joy rek la ci yam waye buñ ko ne kay ñu duggal la ci bammel bi ya pa bi to ko naan eh sa soxna bi nga gënon na bëgg buñ ko waxé lolu du ci dugg tay delu nañ ci kër gi raxas nañ seen loxo ñu ngi tambalé lek ndax mu ñoon lek luddul nga genn kër gi ndax da ngeen lo yaang leen doon déranger motax ku ñaanalul bopam bo yaakaré né bo déwé diñ fi bay ñu lay ñaanal bërétul ndax njobot yaratuñ leen ci diiné yaratuñ leen ci li yalla bëgg yaratuñ leen ci yalla ci li yalla bëggul yaruñ leen ci njangum alquran mbokk yi li du lepp du luppone ñun ñepp dinañ ci jaar bes bobu nak bu ñëwé ñu ragal yalla ñu melni imam muhammad al amin ñoy laxsa yu defal la mbollem ñaan defal la mbollem luñu xam ci xam xam bu lay mussal ngir lan ngir nga mëna muccu motax bu ñuy tutil imam yi di leen di porter plainte nan wax nañ ci ay goor jigen wax nañ ci ay nangam wax nañ ci ay nangam bu ñu négliger ba doole yoyu am fi force yoyu am fi ay goor jigen di tecc ay imam ci bir kasso wallahi biye bo nañ xamne adina gi se fouti jeexna buñu sagane ba imam yoyu ñu denc leen ci ay kasso ngir ay plainte ay nangam té ay goor di taxaw di fonante devant public ñepp accepté lolu buñu nango tej imam yi nañu xamné réew mi jeexna tak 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 té nañu xamné buñu déwé imam yoyu ñoon ñaanal di taxaw suñu gannaaw jeexna yalla nañu yalla dimbalé yalla nañu yalla wott yalla nañu yalla sam yalla nañu yalla dëgeural ci tënk jaafar mi ngi nonu domam di abdullah ibn jaafar mo tak domu sayyidina ali buñu tuddé zainab an-nabawi zainab an-nabawi yowu rak la ci al-hasan ak al-husayn ñu gaday joggé madinatu munawwara dem fi ñi naan qalqiliya moy fi place ci nek tay ñom ñaar fa lañ nek nek fa dundu fa ay mam jaar ci digënté gi ba juroom ñett mam ba muhammad al-amin ansari gat juddu ñew jamono muhammad al-amin al-ansari gogu mo deg xibaaru cheikh abdul khadir jilani mu dem aji makka daj ak mom fofu bi mu daj ak cheikh abdul khadir jilani ci makka mu waxtaan ñu joko ci ay mbir biñu joge makka mu dem gané ci cheikh abdul khadir iraq di baghdad cheikh abdul khadir dal di jël ciatam di doom bu jigen gu ñi naan shamsul huda moy yaayu shamsul huda di ciatu cheikh abdul khadir jilani mom lañu jox gor gogu mu denc ko motax ngeen di deg serigne bi naan digantem ak digante cheikh abdul khadir jilani fukumam mo fi jaar neena juroom minute mo ci dess ñu julli timis muna yewé ko waye serigne bi dundam geej la kenn mënu ko jéxal dinañ ci jël ben lu ndaw rek wax ko lool dinañu gungé ba déwén inshallah tarikh bi bëggu ñu won ci duggul bu baaxa baax ndax serigne bi bind nako bayinako fi
moy téré mi fi baye xaj bu mujju gi mi ngi ci téré gog ni ko bëgg gëssu yëp inshallah bu li wéso dinañ ko gëssu kon ñu tënk mbir yi ci Shamsul Huda ak Muhammad Amir Ansari askan gi non la tassaro ñi wacc Aswan ñi wacc Soudan ñi wacc Tchad ñi wacc di wacc ñi wacc Mali ñi wacc Niger ñi wacc Algérie ñi di wacc ñi wacc Libye nonu nonu ba ni ñu waccé ci normali normali suñu mam bi ñëkk ñëw ci réew mi gaday fofu mom lañuy tuddé Cheikh Alpha Samba de Al Abdou Karim Diallo moy wayjuru Cheikh Hamma Diallo di wayjuru Imam Al Mohammed Al Amin bi tok koku nak mo jëlone soxnaay Sara Khoulé gu tuddu wala doomu Sara Khoulé gu tuddon soxna Kangé Kangé limi firi moy wurus guñu ségg ci soninké moy Sara Khoulé lolou lay firi lolou moy turu deugam ndax papam bim koy am bobu téméru atam tégna gëméwu ko won nak mu tuddé ko Kangé mais turu térem mo néwon Khadijatu Silla suñu woy suñu mam ni la yalla dajalé ak mom ak soxna soso ñu sey lu yagg danaka fukk at yo xamné amuñ njobot bi ci ñeuk feñ moy Cheikh Muhyiddin yalla nañ ko yalla feyal ay juñjam rafetna bala muy ñew adina musnama netali nema Cheikh sama yaay netali nema ne sama papa daf ko da doon wax papam di Cheikh Alpha Hamma ne ko yag nañ lol te amul njobot mam Hamma diko tontu nan ko Kangé ntube de façon mu fe wodi mo noxo alabulu manam dom bi ma bëggoon ci yalla mo yombul motax mu tok 10 ans amul njobot gi ci jitu mo nek suñu serigne suñu xarit suñu sang di Cheikh Muhyiddin Samba Diallo ci nonu 1957 di 15 mars ci la ganesse adina tombe fuk fan ak jurom ci wéru Chaban nga gis kemtanu yalla ci wéru Chaban gogou tamit la fatou ñaar fuk fan ak ñaar ci wéru Chaban la fatou fuk fan ak jurom ci wéru Chaban la gané adina muy lélatul bara muy nisfu Chaban buñu jot bi ma yont nañ ko gëna netali mu gëna yaatu ku bax koku bi mu ganesse adina yu bari feñ na ci mom ci ay netali moy cëri yalla may goor yalla ñu doon gis sa su nek ci teeru wayam jaan daf ko taxoon lool ba ay xibar am ci way juram bu jigeen ni daan gis leela bu ko ekete da fay melni mbindum alquran guy nek ci fiñ ko doon tek yi yeb feñ na ci li lañ ci mëna wax ni la magge ci kanamu way juram bu jigeen ak way juram bu goor fi ci Dakar la gané adina di Grand Dakar né fiñi wax bis ri frit for fala magge ba kilifa yu mak joge guiné di njobotu Cheikh Fantama di Haydar moy ñaari domam yoyu demone aji moy Alhaji Sidiki Ba ani Alhaji Wa ñaar ñoñu nak ño wax way juru serigne bi ne ko jëm ji gis nañ buy foyé sax la ilaha illallah lay wax gis nañ buy fo ak xalé sax batu yalla lay tuddu gis nañ ci mom amul soxla ludul batu yalla la ci wax ñu ne ko ki rawale ko gaaw Dakar boko rawale dina nek yaakaru ëlëk goor gi tontu len na man mi jur sama dom xamna lan la jur ci ni la ñëwé Kaolack mok suma bajeen bi di soxna Jeneba limay wax ni moma ko gëna xam ño yarondo ci benn soxna ci lañ fa yaro serigne bi ay at yu neew ci fukk fan ci fukk at ak jurom ci fukk at ak jurom mu makkal fi alquran yore dara di jangale mbollem xam xam guñuy soxla mu koy jangal yore ay talibe yo xamne ay borom sikkim yu wex lañ ak ay borom bop yu wex mu len di jangal hein ay gumbo wa ay gumbo donc yeb mu jangale fa yessal alwam ba 1980 ci la joge ci rewmi dem jang fi nga xamne moy bitim rew mu nek yoon bu metti couloir bobu mo ci duggé
man yeen ñi ñi deglu ñi ñi sétane wallahi dinañ joy bu suñu rongoñ dess ci kaw tam lu gëna metti lolu gisuma dem ba doomu gor doomu julit ñuy jël feta tek ci dënam ne ko wéddil yalla wala ñu ray la mune len la wakalla duma musa wéddi yalla mukk la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah ñu ne ko mercenaire la mune du mercenaire ñu tej ko ay jamono libéré ko gis na du yoyu mu changer wat yoon ndeke benen yoon bi mu changer mo gëna metti ci frontière algérie ak libye mu dox ci juromi fan ñett fan yu ñëk yépp am nañ lek am nañ nan ñaari fan yi dess danaka amuñ lek amuñ nan muy and ak ay nit di dox pour duggu libye ay doomu adama di ñepp ci kanamam di dé ndax xif ak mar du dem de da fay tok xaar len bañu faatu mu sul len ji gaddu seeni bagage ngir mi ngi yaakar na ëlla bu duggé ci réew yoyu bëss nañu mu gi seen njobot dello len seen terang yoyu ki mo juk non la duggé ci réew yoyu jang fa yim fo wara jang ci teunk ñipsi waati réew mi bi mi dem jangi way juroom nangulon mu jangi dafa bëggoon mu dess ci wétam bokku na ci yërmal na njobot ci boy juroom ndax bayam ku bëggoon ñom la bayam ku bëggoon dom la ñi ñep seen way jur ñu leen bëgge won dafa jéggi daa bolu bokku na ci benen bi bobu jamono joy dafa bëri xalé bu demoon jangi rek bo ñuy da ngay wéddi magi mu dem jangi ñew te lenn amul ci lolu ki ñeeka jox suñu mam xibaar ne cheikh muhiddin mi ngi delsi te mu gis ko ci kirama ci batine mu jëm ci top di sandigu wallahi mo gënte serign bi ci wëndu ci suñu tol yi suñu mam doon baye te ñu nekk ak mom fofu suñu mam daan na bay motax ñun ñi di ay setam nañ gor goru ci liggey suñu mam daawul musa nangu di talal loxom dedet daawul musa sakku ci nit da ron wax cheikh muhiddin farul gor gorlu ndax kula fay la kula fay wer gu de wala neexal la tej na sa gemign doko musa wax deug amal sa yefu bop boko defé di nga am independence di nga am liberté lu la neex nga wax te ken muñ ci dara tolu wendu yoyu bay na fa bay fa ba jaarom bi newon ci loxom mom gor gi ci bopam ki sédé nako mo don seug ci war gi di bay ba jaaru gi newon ci loxom fa la réré nitu yalla yag na son ci non la serigne bi ñipsé bi mu ñipsé mu nekk ci wetu wayjuram conférence mu dem ci yitté mu dem ci sos école ñax go xamné dañ na nan kangé sa dom bi dofna ndax ku jang ba am ay lidiasa dem ci ay école mbar di jangalé koku danaka xélam matul bës yoyu wallahi duñ ci faté mukk ben jëwri ñam bu néwon ci wétam ñamélo fital ko moy Mustafa Ndaw yalla nako yalla doli leer mok Mustafa ño doon dund fofu danaka semaine bu nek juromi dirëm wala ñett dirëm lañ leen doon fay wala jurom ñett dirëm xaj gi ñu jënd ko kéré benen xaj mu jox ko Mustafa bu guddi jotone danaka chaaf la doon réré li yépp ngir l'islam li yépp ngir diiné gi li yépp ngir ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu muccu te rawlé te yalla def na loolu ci ni la nekké ba wayjuram fatou ci teunk rek wayjuram fatou mu nek gaynde nek ñay nek ci gannaawam diiru ñaar fukkat mi ngi ci rek metti na ken xamuko jafé na ken xamuko dis na ken xamuko mi ngi ci limu nek jangale yété lepp lu mu wara jangale jangal nako lepp lu mu wara xamle nako jël ay xaritam yu ko gëna jégé wala ay talibem def leen ay xaritam ñi fi tew amul ken ko xamne bes ñewna ludul amna lu dox ci digënté ak cheikh muhiddin ci teranga ku mu ci gis ci yeen ko daxal bopam li ndax yombuna serign bu am xam xam tollu fi mu wara tollu bu gisé ay talibem bo yexé moy jog nuyu la li yombul tay kuñ ne khalif nga yaangi teju ci neegi do genn do wax yaangi ci auto noir fumé yi wala vitre tente yi ba do lay jégetuñ la amatuñ accès ci yow say xarit daw nañ la waye mom wallahi lolu musul nek ci mom
ni la dundé yu bari jaar na fi ngeen bal ma comme timis jotna ba ben bes ñaar fuk fan ak ben ci wéru misu shaban muy baraxlu yemok fuk fan ak ñet ci wéru avril di besu altiné mu genn bes bobu and ak ay talibem doxi ay chantiem xol ko kontan bekk bi mu ñëwé mu né ma cheikh tay dé sa santé la dem xoli wallahi mu né ma cheikh tay sa santé la ay xoli buma fi déssé mu jappalé la ci buma fado ñaan nañ yalla yalla dina ko mata waxtaan ak mom mu ne ma cheikh deunk na la say wayjur cheikh amo ñaari soxna de dedet juroom ben soxna nga say yaay yeb say soxna la cheikh fonkal sa wayjuri bëgg leen wég leen bul gis ken gis ma man cheikh lu jamono nakhari bu leen gis jël ma nga duggal ma seen tuma digënté ak yow cheikh bëggal ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah jërëngë jëf mbokki internet yi mu ngi nonu lool may li nga xamanteni mom lañu leen jëlé lawon fi nga xamanteni mom modi e4 ci li nga xamanteni moy conférence bu am solo bi nga xamanteni Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Muhyiddin Alpha Samba Diallo don nako def fi ci e4 ci salle bu mag bi mbokk yi de sen di wey di and programme Mam Wali Maza Sek TV mu ngi nonu Baladil Amin ak Daira Mahamoul Mahmoud ñom ñoko don def édition bo xamanteni nak wax deug yalla mu nek juroom ñaarel édition ginaaw mom Cheikh Ibrahim niñ ko waxe won rek ubbi nako ci njelben bu ñeek ran di juroom ñaar mom moko ñeek ubbi ziar bi conférence bi mom moko ñeek def lata way juroom ñaari at ci ginaaw way juroom genn aduna mom Cheikh Ibrahim dari tewat fi kon rien n'est hasard dans la vie Cheikh Muhyiddin xamona lim doon liggey xamona fim tollu won ci jamono ji meun nañ wax ni mujaddid la won nit ko xamanteni da doon yessal wat kon la won ci l'islam kon mbokk yi vi ak œuvreum nekul ni sax luñu wax la waye vi Cheikh Muhyiddin une vie au service de l'islam nim daan dundé ci l'islam kon dom ji munul wax bopam munul wax koy bayam mais da nga gis mu won la ciosan fi nga xamanteni fa la baye ko ci jafar banim xef yi deseen di wey dans le programme Mam Wali Maza Sek TV mbokki inshallah yenen ci ay edition ja ngeen jeuf